ngir ngeen di jot suñuy vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné. am ñu ci joxe woon muy wàllum biir wér ngel nga xam ne sunguf bu baax joxe woon ko si ak yeneen bayra yu ànd ak mooy bi ma waxoon Muhammad Rasulullahi bi nga bind ko bi miñ mi nga dugal ci Chine wala ko xobi new xobi si déem xobi olom waxoon na leen muy bayra bu baax nga sangoo ko surtout waaye dañoo xam ne am nañ bayra boo xam ne moom bëgguñu ko woon sax def nii ko doon nëpp ndax ñu néew lañ koy defal te boobu moom suñu borom dimbali la mooy tax nga am ko muy bayra jaaro bi nga xam ne képp koo jox loxo nuyu ko mu bëgg la jaaro xaalis boobu du caaxaan waaye nag du n'importe qui moo koy am ndax duñ ko joxe wuñ ko ci noonu waaye képp ku suñu borom dimbali ba nga am jaaro bi ba takk ko kër gi nga nekk sax kenn du la fa bañ muy yow ku jigéen kii say bëgg say goro bëgg la wala yu muy nekk ci réew tubaab yi bëgg bayra di joxanteeg loxo tubaab yi ak romante képp ku jox loxo suñu borom def sa xol mu sopp la bëgg la te jaaro bi kenn du ko takk kenn di la bañ loolu moom kenn soobu suñu borom ñu ko takk xam nañ ko waaye ndax bëriwul nag waaye ñaar ñu ko jot a takkagul xam nañ résultat jaaro bi ndax ay caaxaan taxul nga jot si waaye képp koo xam ne jot nga ci jaaro bi di nga xam ne bokkut ak yeneen jaaro yi ñu defar muslaay la bayra bu foor boo xam ne yëmul ak dara ndax bayra bi nga xam ne képp jaaro bi nga xam ne képp ku jox loxo nuyu ko mu bëgg la loolu moom defe naa yëmutute ci jaaro yi kon bayra bi ngeen wax boobu baax na def leen ko képp ku soxla bayra jaaro bi ñuy wax it nga jokkoo ñun soobu suñu borom ñu fexe ñu la ko joxee say mbir dox sa liggéey dox ndax dañuy wax ne àdduna lépp looy def te amoo ca bayra loolu sori ak foo mën a nekk muy tubaab yi yëpp ñu bëgg la mooy tax nga mën a am seen liggéey moo tax nga am si li nga soxla ci ñoom kon ñu ngi leen di baaxewaat loolu di leen jéggalu ci kàddu gi ndax seen mbokku taalibe ku xeebu rek mooy wax